Touba la ko joxoon yar na ndaw ñi bëgg loo leen sëñ Touba sëñ Atou Diagne ñun dañoo nekk ay xale yu tuut en 1980 gis ko muy taxawal génération jeune mouride taxaw ci di liggéeyal sëñ Touba ba sëñ Abdoulaye jox leen turu Hizbut Tarqiyyah muy kuréel gi nga xam ne dañuy tàggat nit ñi di leen yéege ci itte ju kawe ci bëgg yàlla ak bëgg Yonent bi ak bëgg Serigne Touba ak l'islam mu yar ci ndaw ñëpp discours am saf sàpp Serigne Touba colinam saf sàpp Serigne Touba yitteem ak pastéefam lépp di Serigne Touba kon nag ku liggéeyal sëñ Touba wàcc ci bisu àjjuma ji wax dëgg yàlla sëñ Muntaxa war laa gàttanul boppam jébbal la maamam sëñ Touba sunu yaakaar daal dëgër na ci lool yàlla na ko sëriñ Touba teeru teelal ko te ñun ñi fi desani ñu waajal mooy dëgg koo xam ne saa suuf tey yaa ngi dox jëm ci dee te dootoo dëpp waajal rek moo la war sëñ Bay Jaxate nee na fàttee ka bon fàtte dee rek kay waral nit a beew bu dul ko nag fàtte dee kenn dootu reew ak a beew bu dul ko nag fàtte dee kenn dootu am lu ko saf kenn dootu am lu ko soofit dee waral ko ne sew koo xam na ni dee ngi ñëw te faawu mu ñëw ne nemm rek la war tey jéem a daw yëfi ndaw tuubug mooy ak yaru moo war képp koo mën a gis dee gaa ngi dàq te day jot ñëpp kenn du ko raw loo wér wopp bis loo tedd torox loo mën tële bis loo waxit ni selaw loo sant ni mbas loo maare ni cam loo jaglu tawat àdduna yeewu ci yow kon tey nag lay googoo ñëw dee rek kay dëgg mag ñi wax nañ ci ba tàyyi sunu borom avertir nañu ba tàyyi waaye nag dañuy dalale sunu xel ca la mu waxoon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax dañu ko ci alquran bi suratul baqara wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal joo wa naqsin min al amwali wal anfusi wa samarat wa basiri sabirin allazina iza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxal ni dinaa leen nattu man yàlla mi sañ dinaa leen nattu daa leen nattoo xiif nattoo leen ñàkk nattoo leen tiitaange léeg-léeg ma nattu leen ci seen mbay du baax léeg-léeg ma nattoo leen jël seen alal waaye dinaa leen nattoo jël seeni bakkan maa ko sañ dinaa ko def waaye su ma ko defee na nga bégal ñëy muñ mooy ñanaan ci yàlla lañ jóge ci la ñuy dellu lu mu def neex na kon ñooñu àjjana rek lañ leen di fayee te nag moom waajaloon na bis bi moo tax mësta jaar ci yëf yoo xam ni dañ ko koy waxal tey mu nekk lu muy rus ca fa mu jëm waajaloon na bis bi moo tax dundam yëpp mu joxoon ko islam dundam yëpp mu joxoon ko sëñ Touba xamoon na ni sëriñ bi rek a mat a liggéeyal kon wàcc na yàlla na ko sëriñ bi fay gàttandu ko ba fay gi rogalandaat agsi ci ñun ñii ci àdduna ñu ciy bànneexu ndax xam na ñi fay rek lay am tawfiix rek lay am jàmm rek lay am rawatina sëñ Muntaxa yii wi mu ko ëmbal war koo teet tey sëriñ Touba gërëmal ko boppam sëñ Abdoulaat gërëm ko sëriñ Abdoul Khadir gërëm ko sëriñ Saliou gërëm ko alaaji Baara Fallilu gërëm ko sëñ Sidi Muxtaar gërëm ko ba ci sëñ Muntaxa loolu daal yaakaar bu dëgër la du ñu wax lu dul mu dem bisu àjjuma ji war a dajeeg sëriñ Touba loolu daal yaakaar ju dëgër kon ñu ngi mat sawu jullit yëpp di mat sawu mbokku taalibe yëpp waaye di wax nañu waajal rek de te góorgóorlu ci njub góorgóorlu ci taalibe góorgóorlu ci liggéeyal sëriñ Touba te xam ne àdduna lu yàgg-yàgg fii rek mooy mujjukaay yàlla na ko yàlla gàttandu ak aljanay firdawsi ci barke yarantam ci barke sëñ Touba ci barke yow ñu ngi sant mbokk yëpp di leen gërëm wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu